alors discours bi. waaw lan lay nekk wala analyse bi. ci évolution bi nga xam ne moo am ci surtout Ousmane Sonko bi après le président de la République ku jéggi moom ba léegi ni gis nga taxawaay gi ñu am. waaw xam nga Ousmane Sonko. xam lu ko taxaw na génn keroog. def discours am bi li muy tàng yëpp li nit ñi di jàpp ni nekkul ci cadre républicain yëpp. ak le politiquement correct. quintessence su discours bi. moo nekk di am mooy sauver le président Diomaye du système. moom la nekk di réussir. mooy Ousmane moo am vision. décliné ko jaay ko Sénégalais ñu porté Diomaye au pouvoir pour mu dérouler vision bi Ousmane Sonko am du dëgg. bu Ousmane Sonko doxee tuuti gis ni Diomaye mii kat vision bi nga xam ne man moom laa jaay Sénégalais ñu war ko doxalee ngir yaakaar fi def 50 ans ci liñ gëm. vision boobu kat am na ay obstacle lii ak lii ak lii Ousmane am nu mu def ngir faxas loolu moo waral keroog mu génn wax communication bi mu waxee. mais loolu mi ngi dem parce que foog nga xam benn affaire système bi benn cible la ñam c'est le président de la République gis na ni système boobu président ni mu war a taxawee ngir mucc ci amaana des na lu bëri mu alerte mais li la Sonko génn wax des mois saa ñu toogee fii chaque vendredi ma répété la ko dans la Pastef par rapport au pouvoir lii ak lii ak lii ak lii ak lii Ousmane loolu la génn relaye à 90% même chose la wax bi mu génnee wax ak li président Diomaye wax li Ousmane Sonko wax prolongement wu li Diomaye wax la ndax Ousmane daf la ne régler réew mi ba mu ne cocc Diomaye ne la réew mu dal ngir ay investisseurs lu dal balaa nga am réew mu dal da nga koy régler li Ousmane wax mooy prolongement wu li Diomaye wax Ousmane daf la ne régler réew mi Diomaye ne la réew mu dal pour ay investisseurs mais réew mu dalul mënoo am ay investisseurs wax naa la ko exemple bi gën a simple da ngay nekk benn étranger wàcc dal dans un hôtel de la place yeewu lire journaux yi déglu revue de presse na Dakar day waaj a tàq fekk na dara xewut ñetti presse la yoo xam ne duñ génn une Facebook la ñuy génn def ay une yoo xam ku ko lire tiit ñetti chroniqueur benn journal def revue de presse yu catastrophique yow mi wàcc ci hôtel boobu Diomaye di woo yor sa xaalis da ngay naan réew mi dalul baal ma dema réew da nga koy assainir ba mu dal investisseurs yi mën a ñëw investir donc li Ousmane doon wax keroog moom la jox mooy prolongement wu li Diomaye wax ñoo bokk bëgg-bëgg waaye fii lay tàmbalee ba pare problème mu contenant la contenu contenant bi mooy assainir réew mi bi Ousmane di wax contenu bi nag mooy investisseurs yi war a ñëw investir léegi nag entre Sonko ak Diomaye am nañ divergence de point de vue c'est pas nouveau quand même ci lañ mës a nekk opposition comme pouvoir bi ñu nekkee pouvoir wax naa la àjjuma paas ne la lii nii Ousmane teg ci place publique bi du lu bees am na période législative yi peut-être boobu gënoon tàng sax peut-être que boobu Ousmane génnew ko ci espace public bi amaatoon na fan yële passé après législative yi ci la ngénte am na ñu tuddee waajur bu jigéen kon malgré réeroo bi terewul amitié bi mi ngi des ba Diomaye jël turu waajur bu jigéen bi tuddee ko kon réeroo menacé wul seen amitié ñoom ñaar réeroo menacé wul seen bëgg-bëgg ñoom ñaar lan mooy seen bëgg-bëgg servir defar le pays changé wul ça n'a pas changé li ci xew lépp Diomaye du saa yu tukki la ko Ousmane Sonko di gunge boo demee remonté des fois nga gis général Birame Diop des fois Mary Teuw des fois le ministre de l'Intérieur ça dépend des calendriers président mënul tukki par exemple ma jox la benn exemple ñu ne le président parce que am na benn jour Diomaye ñu ngi mbëkkante ci rond point Almadies mais Diomaye fajar la quitté jour boobu réew mi léegi bu Diomaye di génn fajar war a embarqué fajar Ousmane Sonko war a recevoir ay nit 8 heures wala 9 heures wala war a présider dara dafay dagg dem après dellu war a présider non day am beneen intérim c'est-à-dire loolu ay détails la dalil na ko gunge na ko Diomaye moom depuis un bon bout de temps benn ministre jëleetu ko tukki c'est le gouverneur du palais moo koy recevoir à son retour ñu dem donc loolu ay détails la par contre seen réeroo nag menacé wul en rien le projet menacé wul en rien li nga xam ni mooy seen amitié te Ousmane toujours Mansour mi ngi ko doon wax dafay remettre les pendules à l'heure mooy suma diggante ak Diomaye l'entourage mais bu ñu fàtte bi fi Ousmane di génn bu metti boobu
di dal ci kaw parti bi ñëpp la ramassé lu mu leen wax. mooy si local yi wala si législative yi. jox leen non bii passé jox leen Diomaye gëddëm amoo leen lu ngeen di exiger ci moom da ngeen ko fàtte. waaw mooy mbiru nomination yi. te boobu li ci après Samba Ndiaye te boobu nomination générale te boobu li ci am en coulisse moo raw fuuf donc man gisuma lu menacer seen amitié léegi nag benn affaire dafa am bu ñu jëlee Sonko ak Diomaye yëpp tegee de côté ñu jàngat situation mais ñun fi ñu jógee sori na de ñun ñi ngi jóge ci président romb na premier ministre nuyu ko loolu premier ministre gungewul président saa yi loolu yàggut de. am na beneen bi mu koy gunge daa martu. waaw bi mu koy gunge daa martu. dafa martu. ñu xam nga yooyu démb la woon quoi loolu yàggut. léegi nag beneen affaire la. ñi ngi jóge ci président faalewul premier ministre président premier ministre nga kay concret kay contraint pouvoir yaa ngi équilibré foofu lañ toll pouvoir yaa ngi commencé équilibré léegi ñëpp nangu nañ ni Diomaye du mu baal ma ci kàddu du benn pantin bu Ousmane Sonko yor di manipuler là tout le monde est d'accord. depuis quelques semaines l'opposition comme société civile ñëpp nee nañ Diomaye du benn pantin bu ñuy manipuler alors que quelques semaines auparavant li ñu doon wax mooy lan c'est Ousmane qui dirige c'est Ousmane qui gouverne le temps est meilleur juge lépp leer na ne Ousmane Sonko yorul le pouvoir di ko doxal comme ñoom niñ ko foogee yorul justice di tëjlu nit ñi di génnul nit ñi tey ñi doon wax naan Sonko mooy jàppalu nit ñi tey nee nañ Ousmane Diagne amul ful la bu mu la manipuler xoolal paradoxe boobu ci espace bu gàtt c'est-à-dire li gars yi waxoon démb tey ñoom ñëpp ñu ngi koy démentir ci ay plateau tey koo wër mun la premier ministre dafa bëgg accaparer pouvoir yi mate réew mi jàpp nit ñi démb ñoo doon wax ne premier ministre moo yor pouvoir yi di tëj nit ñi 1960 à nos jours 5 présidents la Diomaye est le seul bu opposition bi di tagg au détriment wu parti alors que li ñëpp doon kaas mooy état parti pour une première loolu amuloo Sénégal fii liñ fi daan gis ñu ñëpp di ko naqaru mooy matéisme bu benn parti au pouvoir di def seen militant duñ leen tëj duñ leen jàpp ñuy buum di buumi tey ñëpp nee na le président de la république bokkul ñoom solo ñoom gis-gis ak parti am waa ñun revendication yi ma doon toog fii di ko wax 4 ans 3 ans keneen ak keneen mais ñi ngi koy gis mooy un président qui ne dépend pas de son parti bu jiitalul l'intérêt du parti avant l'intérêt de la population sénégalaise tey ñëpp d'accord nañ ni Diomaye jiitalu intérêt wu waa Pastef. parti avant le parti. waaw ñun lii lañ doon kaas de Macky lii la ñu diggoon defu ko de Diomaye defal ñu ko te digguñu ko. mais Sonko ne nañ dellu parti état. waaw parce que foofu dafa am lu mu ci bëgg wax waxul nañ jël parti bi loolu Ousmane sax defu ko bu fekkee nit ñi noonu lañ ko def Ousmane sax deful loolu Ousmane cabinet boo demee li nga fay fekk waa Pastef lu néew la. lu néew a néew la donc moom sax deful li ko nit ñi bëgg interpréter mais vision bi war a gouverner le pays mooy vision bi Pastef décliné loolu moom bu la kenn nax sinon à l'heure du bilan ñi voté loon ngir vision Pastef ñëw taxaw na leen mais kaay leen li ngeen yoree réew mi ute naag dañ leen fale parce que kaam wala benn affaire bu la kenn nax dafa am lu bëri ci sénégalais ñoo xam bi ñuy voté lu ceeb ak diwlin na taxaw ñu dem ci urne un état de droit li Macky Sall rëccale mooy le bilan immatériel un Sénégal de tous et pour tous Diallo tooñ na il est membre du pouvoir amul dëgg yoon dal ci kaw Diallo lañ tooñ il est de l'opposition yoon jox ko dëgg lii la Sénégalais yi maroon mar ko mel ni nit kuy wër désert te yoroo ndox loolu lañ nekk di gis fi mu toll ni pour une première l'opposition dit dans ce pays de tagg le ministre de la justice wala nag dañ koy protéger des gens du pouvoir waaye am na rupture quoi alors que démb lu ñu doon kaas un ministre de la justice pro parti partisan bu am couleur politique di far di tëj un ministre de l'intérieur bu naan la lépp lu may def mooy fexe ba suñuy militant bindu foofu lañ jógee en fait fi ñu jógee sori na de léegi nag Ousmane moom dafa mu rôle Ousmane mooy comme ni ñu koy waxee kiy sàmm révolution bi mooy le gardien de la révolution bu demee ba gis ni révolution bii ñun ñu fale ñu ngi bëgg a wàcc tànk bi mu defaat benn rappel
gars yi duggaat ci raam loolu c'est souvent. mais exposé na le président aussi. parce que boo xoolee anniversaire am bi. quitte sax à ce que mu exposer le président xam nga li tax. yàqu-yàqu bu ndaw boobu lim jur ci ay bienfait ci man. kon jur na dara. mais bu baax. lu mu jur par exemple. waxtaan bu xóot bu yaatu des frères qui se retrouvent ci ay loo xam ni réeroo woon nañ ci wax ba nuance yi am daj ku nekk wax mais loolu lim jur mais moo raw fuuf noppi gi ci man moo doon jur bomb léegi nag loolu am na lu mu révélé mooy Ousmane moom réussitu Diomaye ko tax a jug jugul ngir yàqal Diomaye ba saa yu demee ba gis ni Diomaye mii kat peut-être mi ngi dem ci loo xam mën na ko yàqal quitte sax à ce que moom mu def geste boo xam ni dana am ñu ko ci mere wala ñu ci d'accord ak moom dana ko def pour protéger Diomaye. mais mu jàng ci ne yenn kàddu itam kenn du ko yëkkati ci kilifa ci penc mi. waaw xam nga loolu c'est relatif xam nga mun nga ne yenn kàddu yi kenn du koy kii xam nga Ousmane Sonko bi muy jug keroog di wax dafa am lu ko taxoon a jug di wax mooy damay sensibiliser mon président de la République et mon militant de parti par rapport ak objectif bi ñu tax a jug waaw loolu bu fekkee ne moom bu defee politiquement correct day rater communication bi est-ce que am na sens li taxul jug Ousmane moom réussir na à 100% réussir na. li muy laaj ci doye nag na ko def mbaa mu jox ma def. non loolu c'est une façon de parler mooy ni nga koy defee d'accord ma ci pas forcément jox ma mais ni nga koy defee d'accord ma ci c'est à comprendre. et loolu am na militant bu nekk ci ruq boo xam ne daan na toog na mais man Sonko lii la ma waxoon mi ngi falu lii Sonko leeral na moom changé wul tempo peut-être y a son président bu am beneen lecture wala benn rythme bu uteeg bosam fàttali Diomaye na ko rythme bi ak rythme bi ñi ñu fal nekk bokkul mu joyantiwaat ñu avancé donc discours bi mu def keroog mais discours bu productif la wax dëgg yàlla. waxtaanu Cap Manuel bi daa am lu ci beesam. c'est-à-dire. lañ diggante woon Cap Manuel. ñoom ñaar lu ci bees mooy. waxtaan kay mais waxtaan bu romb kañ mënul beesaat. am na loo si yëg. wax ji de loolu de. comme sëñ Mansour dafa joxe rendez-vous. non maanaam ñoom laaj wala borom rendez-vous bi nga ko bëgg a ñoom lan lañ bëgg a laaj laa bëgg xam lu ci bees mooy maanaam. daa loo si yëg yow. ñaar ñi sore wante wuñ li kii yëg. non yow lan nga bëgg a xam. maanaam waxtaan gi ñoom ñaar seen waxtaan bu Cap Manuel. daal loo ci yëgam déet wala. lu ma ci yëg avant wala lu ma ci yëg lu bees. loo ci xam waaw. bëri na. jotul da ngay joxe rendez-vous. mais non man joxuma rendez-vous. doo si wax man du sama cër ma wax. doo si wax Ousmane dana bind ay mémoire su ko bindee. mooy ñoom ñaar kese. Ousmane yow jàppale Sonko bi suy bind mémoire am du la bàyyil benn zone d'ombre jàppal loolu. parce que bu ko bindee danañ toog ci plateau yi commenté ko ne la lii est-ce que bindul moitié ba pare. am na temps bind. Ousmane yaa ngi ne Cap Manuel. c'est vrai que annoncé na ko. mooy Dakar est-ce que bindul moitié annoncé woon na ko. non mais kaso bi am na ñu bëri intellectuel comme par exemple. est-ce que à mi-mandat du publier une partie wu mémoire am. mi-mandat bii nii. non xam nga en parenthèse Ousmane xam nga lu may ragal. mën na nekk xam nga ma lan laay ragal. OS génnaat waxaat quoi. non du am. d'après. man loolu dama ko ragal. d'après li xew d'après. pas man. mais pour la stabilité du pays. d'après le jeudi. waaw. Ousmane du génnaat wax. d'après seen rencontre. seen dernière rencontre. liñ fa wax liñ fa nas. connaissant ñaari personnalité yi. en tout cas gëmuma li xam mooy lañ fa nas. gëmuma ne lu mel. ñaa wéeteen si. waaw man daal d'ici 2-3 mois sorti mën a bañ a amaat. non pour le reste du mandat xam nga lu tax. xam nga la moo tax. léegi kon dañuy trouver benn cadre boo xam ne nii. non xam nga si la ñuy ils sont waxtaanee tenus. ba nga xam te ni dara du Ahmed Diallo ils sont tenus. non xam nga lu tax. waaw xam nga dafa am loo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk. ba fi nekk dañoo soxla ay investisseurs. waaw loolu ñoom ñaar déggoo nañ. déggoo nañ ci. déggoo nañ ci que ni. investisseur dafa am lu koy indi sa dëkk. stabilité. benn kese lañ déggoowul. pour nga dégg ko. mooy Ousmane gëm na ni yenn rapport yi fi nekk enclenché ko wala déclenché ko yëngalul stabilité sociale moo tax déggoo mu naan am na ko fi jàpp boo fa rombee 20 heures doo fekk kenn. waaw maanaam yenn poursuites li mu gëm mooy entamé la li mu stabilité gëm du mooy pays. dossiers yi maanaam rapport yi ñu teg ci kaw table. am na yoo xam ne am na soit transmis dig ba pare comme rapport Cour des comptes soit transmis mi ngi dig. non mais convoqué wuñ ci kenn. non ça veut dire que ni am na ñu fi nekk
ñoo xam ni ñi ngi tëdd ci ay milliards réew mi ay rapport épinglé leen soit transmis dem ba dig ñuy def enquête mais yëngu non y a même plus sax yaa ngi dégg wax bi léegi nag mais dañoo wax dëgg yëngalu stabilité sociale réew mi li kii wax moo ci nekk sa Ousmane wax moo ci am na loo xam ne journal yi ñoo koy bind mais fii convoqué nañ fi ko ne nit ñi doxee seen soxla xam nga on convoque des gens xam nga que nous soyons au courant di ko yëg xam nga en fait di wuy di dem di ñëw xam nga en fait veille dialogue bi mais am na de gros bonnets de l'ancien régime yoo xam ne leen doon si ñu ngi woon ci convocation bi pare woon na daanaka. waaw am na ñaar ñu ci tudd sax ci semaine bi am na ñaar juróom kañ yu dëgër non man ñaar moom kii naa ko yoo xam ne moom mënoo gis ku leen tiim ci en terme de responsabilité mais dialogue bi lañ doon bañ mu xajam. waaw mais loolu day am suite lan daal xam naa ko ñoom demoon nañ ci dialogue bi ñooñu. bul tere ay nit nelaw waaye ñu demoon dialogue bu bëri ul seppi ko lu yomb la Babacar du ma daanu piège yooyu lan daal xam naa ko gëstu man yi ma gëstu oui. c'est Babacar comme na ay junj la après naa la junj dara nga yeggale ko dossier judiciaire waaw. yi inquiété sénégalais yu bëri nekkul di nelaw mi ngi en cours yii ñi ngi enquête mooy si lii xewoon diggante. lépp li fi xew ray yeeg torture yeeg jàpp yeeg lépp mi ngi en cours si waaw lii moom jàpp si Mansour tu confirme. ah man de am na lu ñu ma ci wax man mais gars yi nañ bëgguñu lii moom man maa la ko wax moom lépp mi ngi koy en dawal si cours suuf. non parce que noonu la war a demee parce que tam bu fekkee ni day viser des postes de responsabilité lépp laa la xola li inquiété patriote yeeg sénégalais ñi doon rey ñi rey ñi ko ordonné ñi ko exécuté enquête bi sori na lool bu doon 100 jàppal ni 70% yi romb na xoolal ma yokkal la ci lenn c'est là où je ne suis pas d'accord après nga ñëw avec ceux-là qui sont sur la toile après docteur ñëw naa yaa ngi dégg di def une pression inutile mais xam nga tamit sur gars de au magistrat mais Ahmed Diallo la justice c'est la sérénité foog gars yi xam tamit kuy ni sàcc boo nee voilà ni ku yor sàcc du saqat quoi mais man moom li ma gëstu ba téeku sincèrement lépp a ngi dox ci enquête xam nga par exemple quand Pape Abdoulaye Touré di bi ma déposé sama plainte ba tey à part bi ma woowee pour la confirmation de la plainte ñaata plainte la fa fekk non je veux dire mais boobu ba tey bu toogee xaar waaw dina am satisfaction ci lu gaaw sax parce que diggante am nañu plainte dirigeant waa dama ne xoolal mais nag dossier duñ beer xoolal bu toogee xaar xoolal yàlla bu toogee xaar passé dana am satisfaction ci lu gaaw Ahmed waaw ce qui s'est passé en waaw allez-y non demal après ma entre 2021 ak 2024 oui Ahmed complexité bi waaw loolu c'est vrai